yow kon aaral sa yàlla ndax ñi ngi dal seen kaw sottil merum safara ci seen kaw rek cay Yaqub dem na ba ñëw moom waaye daa mel ne am na ñu dégg de allahu akbar allahu akbar sumia sawt ma hada sawt allahu akbar ka anna albishara atat wallaay ndeysaan lu xew baadu xale bi dafa dellu baadu yaay ji dafa dee baadu xale bi dafa juddu dee baadu xale bi dafa mbégte nag yëngal na booba wane ni gis nga góor gi bég na bàkkaat na yàlla jërëjëf yàlla bàkk naa la kañ naa la sant naa la yow suñ boroom yow mi muccal sama soxna allahu akbar allahu akbar yaa latif moo gën a gaaw de moo gën a gaaw dem ci xàmb yi de loolu doomu Yaqub yi soxna si mucc na kon ci jàmm ak salaam est-ce que Astar rëbb ko est-ce que du njabaru Estir ga njabar ga mbokk yi xool leen déglu leen foofu rek wanal waa Faddaan sa doole ak lenn ci njabaruk Estir gi yow Astar mu mag mi dugalal mbégte ci suñu xol yi ñi la bëgg wan leen sa bopp wan leen safara sa nag boo moytu allahu akbar moom moo far tàkk gis ngeen dey ba mu tuddee Yaqub rek yonent yàlla boobu ni ko ñu ngi lay ñaan nga rëbb ko yow yàlla ji sotti safara si fa safara si sotti dal ci kawam waaw yéene néeg la boroom a cay fanaan ma ngay daw di wër wala tanfauha shafaatu shafiin allahu akbar mbëkk na miir ba lan tanfaaha shafaatu shafiin allahu akbar tey day benn intervention du ko jëriñ ndax dafa weddi yàlla di jaamu xërëm di jaamu safara di dal ci kaw nitu yàlla gis nga fa muy mujj kon ku doon yëngatu ci njibar dawal génn ca gaaw ku doon yëngatu ci njibar dawal génn ca boo jàkkaarlu nitu yàlla rek musiba dal sa kaw yàllañ ci yàlla musal leçon boobu rek ngeen ci tiire waaye góor ga génn na de allahu akbar dugg si na nag ca néeg ba bokk yi déglu leen fii bu baax yàlla na yàlla wàcce jàmm ci yonent bi yàlla bi yàlla na yàlla wàcce jàmm ci yéen ndeysa ñu ngi lay ndokkeel ci sa doom ji barkeel ji yàlla na ko yàlla barkeel sa doom ji ñaan gaangoog nag barakallahu laka fi lmawlud wa shakarta alwaahib wa rudiqta birra wa balaga ashudda ñaan gaangoog jël leen ko de yonent bi salaa sallam nee na ku am doom la ñu koy ñaanal maa ngi sant yàlla ci yërmandeem mu def la ngay ko barkeel yow sama doom fukki at ak ñi ngi lay xaar am juddu woo fukki at ak benn ndeysaan waaye lu tax laajoo ndax góor la wala jigéen lu tax laajoo waaw Yuusuf moom moo wax leen laaj la ndax turu góor la wala jigéen noo xamee loolu kan moo la wax ni xale bi góor la ki ma ko xamal daal mooy ki ma bégal ni doom ji dana judd fii ak waxtu ginnaaw waxtu rek lañ ma bégal ni doom ji dana judd ca góor lay doon kon maarifa la waaye tamit ilham la allahu akbar doon it waxyu baa xam ngeen ni ndaw bi taw bi di wàcc ci barkeb juddug sama doom ji la ñu ngi lay dalal yow saa doom allahu akbar bichara ilahiya lañ koy tuddee doom ji judd Rahil ak doomam ji day ci xéewal lañ nekk de waa xoolal taw bi wàcc léegi lan moo tax ñuy sàggan ni ndox mi daa wàcc ànd ak juddu xale bi waruñu koo sàggane de kooku nañ ci def jàngat ndax taw bi gëj nañ koo am doom ji judd rek taw bi wàcc kooku ñaari barke la allahu akbar kon da ngaa ragal ni tus karañeel ne leen ñoom daf leen a dala mun ko déedéet lii de ab barke la nga naan lan jàmm ak salaam ndax taw bi jógewul ci Estir njibarkat yi de ci yàlla ay waay ndox mi taw na waay allahu akbar lu ngeen di taxaw waaye yëngatu leen waay waaw xéewal yi na ñëw bég leen
dañoo war a sant yàlla Yaaqub tey jii dogal nañ ak dogal ci sama sët mu judd bekkoor ba dem na jóge na suñ dëkk bi bekkoor jóge na fa allahu akbar léegi nag il faut ñu déglu message bi nag daa war a ànd ak message de waaye ñu xool ñu dellu fële ah gaa yi dugg si nañ fekk nañu nag ndaw sa tàkk na Esther dee na ba tàkk yàgg na lam doon jaamu moo daanu ca kawam kon booy jaamu xërëm du la jëriñ booy jaamu kudul yàlla njaabu ga du la jëriñ booy ñaan kudul yàlla ñaan ga du la jëriñ ba loolu ngay jaamoo ko ñaan sax mënoo moo lay mujj di la alak njabarkat bu nekk njabaram a koy yàqal moo koy alak ndax jaamu dong li muy jàngale mooy dañoo war a jaamu yàlla dong wéetal ko bàkkute ah église baa ngay tàkk de fañ doon jaamu xërëm yaa ngay tàkk de ma ngay tàkk de ah kilifa gi day lu fa xew ma ngay tàkk da ngay tàkk maabad baa ngay tàkk fa ñuy jaamu xërëm jaa ngay tàkk allahu akbar waaw lu xew man de xaw ma ko ñëw leen ñu dem xooli lu fa xew ndeysaan bokk yi xool leen fii bu baax nag kon ndam feeñ na yàlla wane na ni moom dong mooy maye mooy xañe ku ànd ak moom dong lay faral ku ànd ak moom lay jàppale ku ko weddi di ñaan keneen wala ngay sàkku ndimbal ci keneen yàlla da lay bàyyeeg loola moo tax ndaw si bu ñu ko yàlla bàyyeeg safaraam sa safara sa lakk ko ba ñëpp a xam ni lam doon jaamu du dëgg jaamu yàlla dong mooy dëgg julit ah mi ngi lakk de safara saa ngi koy lakk de maabad baa ngi tàkk de dimbali leen ñu ci ndox au secours na ndox mi ñëw cey góor gi lu mu xalaat déglu leen góor gi ah safara si day mi ngi gën a tàkk waaye taw baa ngi wàcc li yéeme na indi leen ndox wala moom encens secret baa ngoog moom ca biir la jóge moom tey ma ngay tàkk góor ga génn na moom tamit ña ngi koy fay ndeysaan allahu akbar bokk yi jaamu yàlla dong moo wóor ñaan yàlla yaakaar yàlla wéeru ci yàlla sàkku ndimbal ci suñu borom subhanahu wa taala ana njibarkat bi Esther ah safara làkk na ko mënu woon a génn kenn mënu ko woon a génn ah day lakk kon moom waaw lakk na de ah Esther lakk na loolu nan la mën a nekke loolu mënu koo lakk waaye safara si du ko lakk nan la ko mën a lakkee waaye loolu jógewul ci yàlla yi moo ko lakk nan la ñuy lakkee ci safara te ñoom mënuñoo xeetali seen bopp xanaa Esther waxul woon ni Rahil ak njabootam ñoom ñooy lakk moom donga dee moom bi doon ndaw si donga dee de góor gaa ngay dem en tant que gouverneur foo jëm sécurité bi foo jëm maa ngi dem wanal sama ngëm yàlla ci yàlla Ibrahim yàlla Yaaqub man maa ngi dem jébbalu ji ci yàllaam ja maa ngi dem tuub dugg ci diine xanaa neew woon Yaaqub mooy musiba dëkk bi baa xam nga ne doomam ji judd moo tax xéewal gi ñëw ak barke bi nañ leen dem barke ci leen fi nañ leen dem wàcc bu leen dem fan ngeen jëm bu leen dem waay des leen fii ah déedéet ku am defet kenn du ànd ak yow fu ngeen jëm xool leen fi ñu doon jaamoo suñu yàlla mi ngi lakk de ngeen bëgg ko fee bàyyi Astar yàlla ju mag ji xërëm bi moom moo ci des dana lakk de Esther moom lakk na del si leen fu ngeen jëm yéen waa Faddaan dañoo war a fay safara si de ndax yàlla fi ñu jaamoo yàlla ji bañ a yàqu waaye ñëw leen xeetal yàlla ji ci biir waay xërëm ba
ñëw leen fay safaras jaamukaay yàlla dellu si leen. allahu akbar kenn mun leen a ram nit du am defet nga ànd ak moom taw baa ngay wàcc day mbokk yi nag ñu déglu fii góor ga ñëw na jiital na mbooloo ma yépp kon victoire am na ñeel Yaqub waaye tamit defet am na ñeel fañ doon jaamoo xërëm yi yàlla am na ndam ci seen kaw lii mi ngi doog a am ci seen réew mi fa daan histoire noté ko ndax ñoom diiroong lañ mosaan a xam depuis seeni maam li lañ xamoon ñi ngi sëggeem ñoom ñëpp di yolleeku lan la ñuy def si allahu akbar ki ñu bokk yàlla nañu góorgóorlu suñu digganteeg suñu borom moom dong lañu war a jaam moom dong lañu war a ñaan déglu njàngalem yonent yi ca topp ca moo ñuy muccal àdduna ak àllaaxira ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla yàlla wàcc na yërmandeem jëlee na fi islam sa doom ji juddu moo tax ndox mi wàcc lii loo ci wax te nga indi doom ji ñu xool ko waay fii kat kenn mënu fi rëcc yow dong yaay yonent bi yàlla bi gëm nañ ko maa gis sama gëti bopp sa doom ji juddu ray alag na doom ji fañ doon jaamoo xërëm ñëpp ci yem ñëpp ko gisandoo kon am nga ndam andil nañ ko xale ba ndeysaan wala liir ba ngeen baal ma andil nañ ko liir ba léegi nag discours bi la ñuy déglu nag victoire moom fu amee rek discours buy yeete da ca war a topp ndax c'est que sàkk amul ni Yuusuf mi juddu gi barkeel yàlla alag na fañ doon jaamoo xërëm yàlla wàcce na taw bi waaye yàlla ñëpp la kenn la mooy yàlla gijji di kenn ñun moom ndax gisoon ngeen ko ñun moom gis nañ ko guddi gi nag léegi nag dañoo war a gis nag doole ji nga xam ne moom la sa yàlla am ñëpp dañoo ñëw nag pour dugg ci diine ji seede nañ amul benn buur bu dul yàlla yow noo yonent bi yàlla bi yow yonent bi yàlla bi mu ni wanal nit ñi leeru ngëm yàlla ndax dégg ngeen li Faris wax ñun ñëpp a ci ànd kon su ma li ma wax topp leen ci wax ko ñu war a dugg ci lislaam nag weddi nañu yàlla yiñ doon jaamu ak la ca aju ci yëpp ay yàllay caaxaan den nañ ci ñoom ñëpp ba set wecc ñi ngi seeneen amul benn buur bu dul yàlla yàlla mi borom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar gëm nañ yonent yi yëpp ca duñu tàqale diggante kenn ka ca des ñëpp lañ gëm topp nañ leen seeni ndigal ñoom la ñuy topp ci seeni ndigal tamit seeni njàngale la ñuy topp kon gëm nañu yàlla gëm nañ yonent yi wéetal nañ yàlla dugg nañ ci tawxiid génn nañ ci kéefar allahu akbar mbokk yàlla wane na kéemtaanam te dafa bokkoon ci mbiri suñ borom li mu daan dimbalee yonent yi mooy loolu ñu tuddee moo ajida waaw gis ngeen ndeysaan fañ doon jaamoo xërëm yi gis ngeen mujj na nekk foowukaayu xale yi waaw kenn dootu fa jëm yàlla jën fa yaakaaroon mënul woon ñëpp xamoon nañ ko mënul amul takk na ba jeex juróomi at yu romb nag yàlla wan mbuganam ñi nga xam ne mooy fi ñu doon jaamoo asa juróomi at yi nag ci la yàlla ubbi yërmandeem ak xéewalam raxiil umu Yuusuf ak yonent bi yàlla bi ñuy wax Ayub am nañu ñi ngi xaar nag jeneen doom ji war a judduwaat allahu akbar Yuusuf mbokk yi Yuusuf a ngi noonu nga léegi dëgër na juddu na ba dëgër nag ndeysaan tey dinañ ànd dem ca àll ba waaye ànd naa ci yaay de ànd dem ca àll ba neex na ma lool ni nga bëgg laay def ndeysaan
kon gis ngeen góor gaa ngi noonu di préparer benn voyage war a génn ànd ak soxnaam ñu dem nag ci àll ba doxantu waaye nit ñi dañoo bëgg Yusuf waaye ñu xool ndax ñëpp a ko bëgg daa mel ni fiiraange day bëgg a dugg de xoolal wujju yaa ngoog ñoom day gis nga bët ba ñuy xool gis nañu góor gi ànd ak soxnaam Rahil ak Yusuf di dem ci àll ba ndax neex na leen pourtant ñoom ay mbindaan lañu woon de mbindaanu Rahil lañu woon de Rahil de moo leen mujj may góor gi ñu nekk ay soxnaam waaye ndax bi mu amee doom ak léegi yéene nañ ko iñaan a ngi noonu moom daal bala muy am doom moom la gënale ci ñun moom la gënale ci ñun Yusufa ko gënal ñun de ñun léegi dañoo mujj nekk ay jaam lu tax àndut ak ñun muy ànd ak soxna si moom dafa bàyyi ko moom dafa nekk ci mbiram bu ko bëggee kay mën na koo def loolu amul problème kii mooy Yahuza bàyyi leen ko xel nag man lu ci sama yoon man loolu sama yoon nekk ci xale bu góor boobu bàyyi leen ko xel sa bàyyi kay daa waroon lu tax mu bëgg a ànd ak moom kese bàyyi fi ñu ci des moom daa mel ni nag fiiraange jàpp ne leen ak iñaan mi ngi bëgg a dugg nag waaye xale bu góor boobu ñu wane woon léegi ngeen bàyyi ko xel moom mooy ndeysaan ki ñuy tuddee Yahuza nag ci la baatu yahud jógee mu juif yi fa la ñu jógee moom di ngeen xam mbiram ci kanam insha allahu taala waaye daa mel ni am na gawar guy rëppatal di ñëw jëm nag ndeysaan ca dëkk ba ñuy wax Faddaan di ngeen xam it moom fan la jógee waaw lii boo ko musaan gis rek daa mel ni xibaar la ñuy indi xale gis nga ñi ngi bëre ba léegi ñoom ñëpp dañoo dëgg léegi màgg nañ man damaa war a dellu nag sama dëkk ba fa ma jóge woon parce que xale yi bëri rek parce que ñoom nee nañ ku ëpp doole sa morom rek ku ëpp doole rek ëllëg yaay doonu sa baay xale yi dinañ gaañante de doo dem kii leen bul jaaxle ci loolu dañuy bëri seen biir rek dañoo yaakaar ne ku ëpp doole rek moo nekk sama xalifa moo may wutu ndeysaan gis nga léegi xale yi dëgër nañu ndeysaan waaye ndey mbokk yi am na kuy rëppatal di ñëw gawar gaa ngay ñëw ndeysaan agsi na xool lu mu indi ndax xam nga Yaaqub bi ñu wax yonent bi doomu Isxaaq moom barke la moom borom daraja la ku ñu xam demal xool ndijaay mi ngi fee mooy gouverneur bi demal nga laaj ko donc il faut passer par la voie hiérarchique waaw ndeysaan doo ñëw rek àgg direct ci ka nga soxla waaye da nga am fooy jaar Kanaan laa jógee may la ma dugg ñëwal kon Kanaan la jógee xam ngeen Kanaan mooy dëkk cosaanu Yaaqub fa lañ jóge woon ñëw fii waaw waaye gis ngeen Rahil jamono ji fa nekk jigéen nag ñëw leen fii yéen Yusuf a ngi noonu ànd ak yaayam Rahil gis nga ñii ay mag Yusuf la demal ànd ak Yusuf ma dimbale sa yaay ndeysaan gis nga jigéen la dafa toll diggante waaye ñoom dañ daan dimbalante rek ñoom seen biir ndeysaan nee na ko demal kon kooku xale bu jigéen boobu doomu ndeyam la waaw doomu baayam la ndeysaan koo koy balxaa nag sama ngi koy jàppale ay wujju noonu la ay wujju duñ ay noonu jàppalante la dimbalante Rahil ndax da nga am lu beesaat waaw yàlla yàlla barkeelal la ndax yonent bi xana xam ne da nga ëmb xam na ko kay ndeysaan
ndeysaan xool leen nag gouverneur a ngi noonu daa mel ni day am na lu xew de lu xew allahu akbar cay doom yaa ngoog cettt maam jàll seel ak ja maam ñu ngi lay dalal maam bàyyi lu xew léegi fàttali ko nga ñëw cay jàmm xewul de allahu akbar ba dafa am musiba bu xew lu xew baay góor gee ngeen di gis Kanaan la waaye xibaar bu yéeme la ñu andi xibaar bu tiis la ñu andil ana Yaaqub ba ngi noonu di génn ndeysaan waaw lu xew Laabaan lu xew sama ndijaay lu xew da nga jaawale yoon wi bi nga ñëw da nga réer xanaa li may wax ni waaye li may wax ni lu nana naqare waaye xam naa di nga ko àttan nag aw tiis la nag waxal looy noppi waxal sa baay Isxaaq day wuy ji na boroomam sa baay génn na àdduna allahu akbar ndeysaan cay sa baay Isxaaq génn na àdduna wuy ji na boroomam allahu akbar ma nga woon ca Kanaan fa la dëkk waa Yaaqub ndeysaan am na tiis inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi jëf yàlla wa inna ilayhi raji'un ci yàlla la ñu jóge woon ca moom la ñuy dellu loolu mbokk yi ku ñàkk wala dawlu le loolu ngay ñaan bul jooy bul dajjitu bul mbéj sa bopp bul wax alkunaa bul wax ñàkk naa bul wax deenaa yonent bi nee na déedéet kenn du ko def waaw ndax inna al mayta la yu'adhab bi bukaa'il hayy ku dee buñ koy dooy yuuxu rangoñam yooyu day nekk ndox mu tàng bu ñuy sotti di ko mbugale ki dee woon kon ku génn àdduna sa mbokk bu génn àdduna waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nga delloo lépp ci yàlla waaw allahumma ajjina min ndax dangaa dogu pour def dara ginnaaw Isxaaq nag ci suñu aada yonent bi mooy yonent Yaaqub moo koy wutu sa mag bu jigéen Faayiqa nee na ma jottali la message boobu mu nee na nga ñibbisi ca dëkk ba ndax yaay xalifa ba léegi dangaa nar a génn fa daan dem looloy am nag dee moom lu wér la moo tax kenn mënu koo daw yonent yëpp nitu yàlla yi ñëpp ay dee maa ngi leen di sant seen ni ngeen ma yaatale maa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu muñ mu defal ñu ak muñ yow yonent bi yàlla bi ndax ba ngaa des ak ñun suñ la nangoo topp fasante yow ko la ndax di nga des fii man bëgg naa wa Faddaan lool waaye dina tiis ci man pour ma jóge fi nag waaye nag aw ma ci dogal aw ma ci faw du man maa bëgg a dem waaye du man maa bëgg a dem sama bopp waaye loolu la moo xew dëkk ba faw ma dem fa wuutu sama baay ci yonent ga waaye tamit wuutu ko ci xilaafa ga ndeysaan ma ngay waaj nag waaye ñu xool moom daa mel daf leen a bëgg a topp waaw Faris daf leen a bëgg a topp nag comme ñu ngi préparé ba suba na ko préparé leen seen bagage ñu dee dinañ dem ànd ak yow incha allah maag sama soxna dinañ ànd ak yow ca dëkk ba ñun pare nañ pour dem de fan ngeen jëm dañuy ànd ak yow Kanaan mënuñu laa bàyyi lu des sunu dund yow la ñu àndal ndax yaa ñu sauvé woon sama mu du ngeen mën a dem nag de da ngeen a war a des fii ci dëkk bi ngeen jël sama kër muy seen kër jël leen ko ngeen toog fii man dama fasante woon ak yow kóllëre ni damay des ak yow ñun tamit loolu lañ fasante woon ak yow ñun suñu dund gépp yow lañ ko joxoon fii la ñuy toog ak yow loolu lañ ñaanoon ndax yaa ñu sauvé woon say mbokk ñoo gën a am aajo ci yow waaw fii nga dëkk waaw yéen ci amul leen ma benn bor wax dëgg yàlla amul leen ma bor
ndeysaan bëgg nañu ànd ak moom de waaye nag daa mel ni day dañoo bëgg mu des góor gi dafa bëgg ñu des fii nag waaye am nañ tiis ndeysaan maa ngi sant yàlla discours baa ngoog moom mi ñu defal njub ak xéewal ak leer nekkoon naa seen biir ay at ma ànd ak yéen seen mbégte ak seen naqar tiis na ci man pour ma dem bàyyi leen fi daan ngeen jaamu ay xërëm yàlla leeral na seen xol yi nag ba ci leeru ngëm bàyyi ngeen xërëm yi di jaamu yàlla ji nga xam ne amul benn buur bu dul moom boole leen yónnent gi sot wëlbati leeru ngëm yàlla jënde ko li nga xam ni mooy dëgg li ngeen def lépp yàlla gis na ko maa ngi leen di tàggu di leen dénk yàlla allahu akbar gis nga zawadaka allahu attaqwa waaw kuy tukki loolu nga koy wax waaw nga ni ko ñu ngi lay اشتغلت برعاية أغنامي لسنين متمادية waaw doon nga ولم تسألني daan nga ma sàmmal ci musoo fay ولست تملك ثروة أو musoo am dara man nga doon nga doon liggéeyal لذا قررت أن أهبك وابنتي رحيل وليا نصف léegi nag may naa la génn wàllu كي تستعين pour nga بها في dimbali قضاء ko حوائجك وتأمين ci sa معيشتك. dund ndeysaan nee na ko at yëpp man nga doon sàmmal musoo cee bëgg dara waaye xar yi nañ ko xaaj nga jël ko yaag samay soxna samay doom bàyyi sant nañ la gërëm ne yal na yàlla yaatal la bàyyi boy هذا حق مكتسب loolu ليعقوب moo ko كان moom يتوجب علي أن man kay maa ko war a أشكره sant على كده وتعبه منذ waaw أعوام. sonn na ci man ay at di ma kii ndeysaan ña ngi koy tàggu ndeysaan ma ngi leen di tàggu nag ma ngay fas yéene dem fa nga xam ni mooy dëkku maamam ndax risaala gi ci loxoom la nekk yonent gi moo koy doon mooy doon xalifa baayam moom yaqub mi ngi noonu di dem xam ngeen ne yaqub wax na leen ishaq moo ko jur ishaq seydina ibrahim moo ko jur dëkk bi muy jóge mooy faddaan fi la féete woon waaye dëkku cosaanam ak ay maamam fa ñu dëkk mooy dëkk ba nga xamee ni ndeysaan fa la daal di nag war a jëm waaw ndeysaan tàggatoo neexul فليحفظكم الله yal na yàlla aar leen yéen ñëpp yal na yàlla aar leen yéen ñëpp yal na yàlla wattu leen allahu akbar mbokk yi nitu yàlla ngi noonu di dem gis nga nit ko am njëriñ ci dëkk amal njëriñ ñëpp am ak ñëpp jàmm am ak ñëpp teraanga ba bis mu war a tukki dem war leen fa bàyyi du neex waaye dénk na leen yàlla booy dem da ngay wax ni astawdi'ukum allahu li dinikum amanatikum wa xawati umurikum waaw noonu ngay wax njaboot gi moom ñoom ña nga fay bàyyi ñu la zawadaka allahu taqwa bam jeex waaw ñi ngi ñaan yàlla dal sab yóbbal di ragal yàlla mbokk yi Seydina Yaquba yi noonu di dellu nag wala di ñibbi ndeysaan ànd ak ndaw la jóge woon ca dëkk ba waaye nag Yuusuf ndeysaan ni ngeen ko gis yaay jaa ngi noonu sollu bulali moom nag tante sama tante lu tax Balha ak sama tante yi ñu iñaane sama yaay kan ma la wax loolu ñëpp a ngi koy wax ñëpp a ngi koy wax même Yahuza dégg na ko sax sama tante ak xale du dugg ci yooyu nag xale du dugg ci comme que laaj nga ko dinaa la tontu nag Balha moom jaam la woon waaw bi nga xamee ni sa yaay mënta am doom mu daal di koy may sa papa nag ndax mu yàlla wërsëgal ko ci doom mu jur sa ñaari sœur yooyu léegi nag ci lañ ko mujj respecté nag looloo tax nag mu mel ni ko xaw a nag fiiri léegi place ba mu amoon nag moom la ñàkk est-ce que Zalfa yow sab jaam la woon waaw ginnaaw loolu man tamit ci laa dogal ni naa ko jël may ko bu sama borom kër ndax damay bañ sa yaay jël sama place man tamit Zalfa moo jur Jad ak Achir moo leen jur sa frère yooyu Rawbin xoola ñoom ña ngay nekk di fo ba xar yaa ngi leen fay dem leen lu ngeen di sàggan dem leen
toppatoo jur gi waay ngeen jiite leen ñu ñëw ah kay bàyyi ña nga cay jëm kooku nag na ngeen ko xàmmee ah mbokk yi ñu xool fii it kon def nañ escale dallu da ngay tukki moom jëm fu sori moom comme que Babil lañ jëm fa sori faw ñu dallu demee ba guddi rek ñu daal di noppalu ñu xëyee doogo continuer dox bi nag waaye ngeen bàyyi xel ni soxna si dafa nekk ci en état dafa ëmb kon Youssouf daa mel ni moom day xaar rakk moom tamit waaye gis ngeen day tante ji moom ba tey fiiraange gi ku ci nekk yaa ngi occupé say doom Laya baa xam nga ni Yaaqub ni muy teral kee ëpp na nag suñu wujj wi ah bu ñu nee nii mu féete kook doomam ja rek non nag man nag sama rakk moom duma ko iñaane moom ay doomam moom ëppale wu may doom kay waaw ni ko Yaaqub bëgg tamit ëppul sama mbëggeel kon man jëru ma koy soxore kay iñaane ndeysaan maire bi bàyyi leen ko xel bu baax a baax soxna si xool leen ko yéen ñëpp ca bàyyi ko xel waaw du bàyyi gis nga lii moom du ñu bàyyi digganteem ak sëram ñu dugg ci sax ndeysaan Yuusuf a ngi noonu bàyyi ji bëgg ko loolu ndeysaan waaye xoola bëtub loolu la ñu tudde bëtub eñaan yàlla nañ ci yàlla musal bët baaxul bët yàlla nañ ci yàlla musal al aynu xaqun yonent bi nee na bët dëgg la de soxor baaxul de eñaan baaxul mbokk yi waaw ñu ngi noonu nag ci yoon wi di dem yoon wi gudd na nag léegi ñu àgg lii nii la xeet yi daan dunde tukkeeg seen teewaay ñoo yemoon ah soxna sa daa mel ni ah ñëw leen gaaw ñëw leen wàcc leen ma la yaa ndeysaan ñaata des ci yoon pour ñu àgg ndax mën ngaa xaar mënatuma dara mënatuma dem Yahuza Samoon samp leen fii xayma yi wàcc leen xayma yi ngeen samp est-ce que am na ku mën a réewle Kanaan am na ko fa mën a réewle ndax Kanaan lañ jëm Ashira ñëwal wala Shira dawal Faayiq nga jëli ko mu ñëw réewle ko sage-femme ba demal jëli ko kon fañ jëm fa la ñuy jëlee sage-femme bi ko war a réewle gaa yi nga ca tànt ba nag da ngay defar xayma ya ah soxna si daa mel ni sonn na daa mel ni Youssouf day bëgg am rakk nag allahu akbar mbokk yi fii nag bàyyi leen ko xel xam ngeen ni boo marié am borom kër toog fukki at ak benn amoo doom gis ngeen am doom gu njëkk gën a métte woon léegi nag Youssouf gi gis ngeen fi mu nekk nii daanaka mi ngi toll ci ay 5 ans waaw nee na ko indi leen sijaada ak basang xooleen Youssouf yaay loola dal loo yuuxu yaay bul jaaxle maa ngi ci jàmm bii naa yóbbul Youssouf bàyyi ko mu des ak man ndeysaan lu bëgg a taqal la yaa dëgërlul rek dëgërlul allahu akbar bokki xaala bu mettee ngi noonu wax naa leen ko fii moom yaa Latiif ji day takkar naa si ndeysaan waaw ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha baax na ci ëmb lool ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha waaw yéena ca ñaan rek yàlla sottal mbir mi mu am doom ci jàmm ak salaam ak summa sabila yassara nga ñaan ga ka la ñaane woon yent yàlla sama yaay ragal naa dara jot ko de lu ñaaw lu tax ngay wax loolu na sa xel dal bul jaaxle ah góor gi ndeysaan ñaanug yent yàlla yàlla na yàlla ñeewante ko bu njëkk ba daa metti woon moom da doon bëgg a dee bu njëkk ba nee leen Yaaqub mu ñaanal ko nee leen góor gi na ko ñaanal allahu akbar xam nga njur mu sore dafa metti
ngir mu sore dafa metti moo tax jigéen ñi nañ moytu planning familial baaxul de ماذا حصل؟ تحسنت حال ndax رحيل. mbiram dal لا na جديد حتى الآن تسألك ليا أن nee na nga تدعو ñaanal ko la yaa nee na nga ñaanal ko فحالها لا fi mu تطمئن. nekk nii dalagul de قولوا لها أن تتماسك قليلا ريثما تصل الولادة من كنعان. léegi rek kii réew la agsi اذهبي واعتني بها. أبي waaye booy هل حقا أن أمي تريد أن est-ce que تفارقنا؟ sama yaay bëgguñoo tax bëggatoo dem bàyyi ñu fi من قال لك هذا؟